أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen sunu mbokk yi waa Arafat man la Serigne Moustapha Ndiaye di wax na ñu ngi ci weer wu tedd bi rek nañu ko waxee woon keroog macha allah jiitaloon ko ba tey loolu rek la ñuy fàttali mooy ñun ñëpp ñu xam ne rek yàlla amul kudul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad tamit amul kudul yàlla kon liñ mën julli ci yonent bi nañ koy def fa tabarakallahu ñu ñëw nag ci suñu téere bu tedd boobu ñu tuddee ko làq jëriñu tey nag mi ngi jàngale li nga xam ne moom la janaaba tere maanaam jamono bi nga yoree janaaba maanaam jamono bi nga waree sangu te sangoogoo lim lay tere moom la lay wax moo tax mu ne wala yaxilu daganul lil junubi ñeel borom janaaba ki nga xam ne yor na ko li daganul ci moom mu ne duxulul masjid mu dugg ci biir jàkka soo ko yoree te sangooguloo daf lay tere nga dugg ci biir jàkka jamono nag toll na foo xam ne dem nañ ba dañu yaakaar ne xanaa xel yi moo fi nekkatul fa tabarakallahu yooyu dañ koy yara pare dugg ci biir jàkka nañ ko moytu mu ne wala qiraatul quran du caageenu jàng alquran ilal aayata lu dul benn aaya maanaam aaya mooy loo xam ne matutu saar nga wax ko comme lu mel ne ayatul kursi wala lu mel ne qad jaakum wala lu mel ne amana rasul wala lu mel ni law anzalna wala lu mel ni wa in yakaadu yëpp ay aaya la mu ne nag ilal aaya ndara aaya wa naxwa ay nurul aaya li taawusan ngir muslu nga def ko nag ngir muslu mooy ayatul kursi ba ngay jàng ngir muslu wa naxwi ak nuruk yooyu comme la qad jaakum ba ak la ca aju fa tabarakallahu mu ne nag yooyu nag yow mi nga xam ne dangaa yore janaaba may nañ la ko pour nga di ko def mu ne nag wala yajuuzu lahu umurun uxra sakata anha almuallafu wa hiya alsalatu wa massu musaafi wa tawaafu ala tafsili mu ne daal maanaam daganul ci moom lu dul rek mboolem mbir yooyu mu nappi ca moo xam julli ka la moo xam laalu kaamil alquran ba la moo xam ak ya ca aju mu ne nag wala yajuuzu daganul li man ñeel ka nga xam ne la yaqdiru attanul alal maa i ca ndox ma albaridi bari aji sadd an yaatiye ba mu dikke saw juhu soxnaam xataa yuida na préparé alxaalata jumtuwaay mu ne daganul ci ki nga xam ne dafay ñëw attanul maanaam soxnaam te ragal na sedd bi ragal na ndox mi ragal na leneen mu ne kon albaridi ndox mu sedd ma an yaatiye ba mu dikkee saw juhu soxnaam xataa yuid na préparé alxaalata jumtuwaay nag mooy gaz wala këriñ wala matt wala lu mën di doon loo xam ne daal tabarakallah da nga ko mën a tàngalee ndox kon islam indi nañu lépp kon dalay wax na la jamonoy sedd fagaru la jamonoy fagaru la macha allah ñi nga war a préparer yëpp nga préparer ko tabarakallah mu ne ila an yaxtalima dara dafa géwént bu fekkee da nga tëdd nag gént mel ni kuy sëy yàlla dogal dara génnul dara doo la ca war kon moo tax mu ne ila an yaxtalima bu fekkee dafa gént fala shay'a déet dara alayhi di ko war bu fekkee dafa gént nag mel ni kuy sëy te dara génnul ci moom su boobaa dara du ko war dégg nga kon ñi jaaraat ci mun a war a yaxlu daganul li junni bi ñeel borom janaaba duxulul masjid muy dugg jàkka wala qiraatul quran di jàng alquran ilal aya dara aya wa naxwa ak nirug aya di taawusi nekk ngir muslu wa naxwi ak nirug yooyu wala yajuuzu daganul li man ñeel ka nga xam ne laa yaqdir attanun alal maa i ca ndox ma albaridi ba de aji sedd wala nga ne ala massil maa i ca laal ndox ma albaridi ba de aji sedd an yaati ba mu dikkee sawjatuhu soxnaam xata yuxida na préparé al aadata jumtuwaay ila an yaxtalima bu fekkee dafa gént nag fala shay adde dara ali di ko war tabarakallah ñu ngi leen jégalu baax xam naa tey nag xam naa problème réseau bi la duggaat ba sonn mënu ma fexe ba ñëw waaye xam naa tey yàlla mën na maa dimbale ma mën a dugg nag maa ngi leen di jégalu baax di leen ndokkeel ci gàmm gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu